asalaamaaleykum sama gars yi maa leen di nuyuwaat bu baax a baax di leen nemmeeku di leen ziar bu baax fas yéene ñëwaat ak yéen rek ci beneen leçon espagnol jaarale ko ci làkku wolof tey li ñu leen indil mooy los adjetivos posesivos maanaam li wolof naan sa sama sunu wala seen xam nga bu dee benn la wala bu dee ñaar la yooyu yëpp dinañ ci indi ay leeral nan lañ koy waxee ci espagnol incha allah. waaw balaa ñuy dugg ci leçon bi tamit ma di leen di fàttali rek ne groupe espagnol bi taxaw na pour telegram ñi nga xam ne dañoo bëgg a jàng gën a xóotal seenum njàng waaw dinaa bàyyi lien bi ci description vidéo bi nga xam ne boo ci cliquer rek dina la yóbbu ci groupe bu ko defee foofu tamit liggéey bi tàmbali na am na leçon yu ñu fa jot a dugal waaw nit ñi tamit ñu ngi ci wax dëgg yàlla gis seen bopp bu baax ñu ngi góorgóorlu foofu kon bu fekkee ne soxal na la bëgg nga yokk sa njàng bëgg nga gën a xóotal waaw bësal lien bi incha allah boo yegsee fa incha allah di nga gis liñ fa jot a def ñu continuer ci liggéey bi kon ñu dugg ci leçon bi mi wala miss mi bu dee benn la miss bu dee ëpp na benn maanaam ñaar jëm kaw mooy mi sama wala miss samay comme ni ngeen ko gisee noonu ci wolof bi mi camiseta es roja. Mi camiseta es roja. Roja. Mi camiseta es roja. Roja mooy xonq xam nga bu dee fii nii roja la parce que camiseta dafa mot féminin la maanaam dafa jigéen dañ ko jigéenal moo tax camiseta ñu ne roja bu la neexee nga ne rojo bu fekkoon ne beneen mot la boo xam ne du féminin quoi waaw mais fii camiseta baat la boo xam ne dañ ko jigéenal ci espagnol moo tax mi camiseta es roja. sama mbubu dafa xonq mi hermana es reportera. Mi hermana es reportera. Reportera maanaam si wàllum comme genre journaliste daal koo xam ne day jël bu xew-xew amee moom moo koy transmettre si rajo yi wala télé yi demee noonu loolu mooy reporter liñ koy dégg sax si wolof sax parfois dinañ koy utiliser. Mi hermana es reportera. Sama mag ju jigéen reporter la. Ella estaba usando mis zapatos. Ella estaba usando mis zapatos. Ella moom mooy ku jigéen ki ku jigéen ella. Estaba usando mis zapatos. Zapatos mooy ay dàll. Samay dàll la soloon moom ku jigéen ki samay dàll la soloon. Ella estaba usando mis zapatos. beneen bi ci topp mooy tu wala tus. Tu wala tus. Tus gi nag bokkul tus gi wolof di wax naan tus maanaam dara non tus waaye noonu lañ koy déggee maanaam boo ko nit waxee noonu lañ koy déggee tus. Tu wala tus. Tu mooy sa. tus mooy say maanaam bu ëppee benn maanaam ñaar jëm kaw mooy tus waaye bu dee benn kese tu ngay wax. Tu coche es muy caro. Tu coche es muy caro. Coche mooy oto. Coche oto. Caro mooy lu seer. Tu coche es muy caro. mais tamit am na beneen carro boo xam ne ñaari r lay doon mën nga ko dégg mais boo déggee prononciation bi nga xam ne bokkul carro ak carro. Carro ak carro bu dee ñaari r yi boobu mooy tamit mën naa doon comme oto coche waaw. Tu coche es muy caro. sa oto bi dafa seer lool kon ñu bàyyi ci xel carro ak carro ok. Tu celular es nuevo. Tu celular es nuevo. Tu celular es nuevo. Sa jollosu gi daa yees. Celular mooy téléphone jollosu. Es nuevo. Nuevo mooy lu bees. Tu celular es nuevo. Tu celular es nuevo. Sa jollosu gi daa yees. Yo soy tu amigo. Yo soy tu amigo. Yo soy tu amigo. Yo soy tu amigo. Sa xarit la wala man sa xarit la. Yo soy tu amigo. Amigo mooy xarit. Amiga mooy xarit bu jigéen. Amiga.
yo soy tu amigo, man sa xarit la wala sa xarit la. Estas son tus llaves. Estas son tus llaves. Estas son tus llaves. Llaves, llaves, llaves mooy ay caabi. Ok, estas son tus llaves. Lii say caabi la wala say caabi lañ. Ok, moo gën a leer ci wolof, lii say caabi lañ. am nañ tamit su wala sus. ok, su wala sus. lii espagnol dina ko utiliser bu nekkee day wax ne lii nga xam ne ku góor ki moo ko moom, maanaam ku góor ki wala ku jigéen ki moo ko moom, xam wala bu fekkee ne dañ koy jëmale ci mala wala loo xam ne amul bakkan, taabal ji wala buntu bi wala oto bi, xam nga yooyu noonu yëpp dañuy am ay adjectif possessif, xam mais su lay doon wala sus. bu dee su bu dee benn la, sus bu dee ëpp na ñaar la jëm kaw. kon yooyu yëpp dinañ ci indi ay leeral yoo xam ne dina jëm ci bu dee ku góor la, indi ci leeral yoo xam ne ay exemple yoo xam ne day jëm ci ku jigéen ki, ak ay exemple yoo xam ne bu dee mala la wala bu dee leneen la loo xam ne yorul bakkan. Yo fui a su casa. Yo fui a su casa. Yo fui a su casa. comme da nga naan fui waaye fui la, fui. Yo fui a su casa. demoon naa këram. Yo fui a su casa. kon fii nii kër kan mën naa nekk ku góor ki la wala ku jigéen ki, ça dépend ci maanaam li ngeen di wax, lan moo indi wax ji nii, lan moo indi wax ji demoon naa këram. fekkee ne ki ngeen di wax mu jëm ci moom góor la wala jigéen, moom bu boobaa di nga xam noo koy tekkee. waaye yo fui a su casa mooy demoon naa këram. Él está hablando con sus abogados. Él está hablando con sus abogados. Él está hablando con sus abogados. mu ngi waxtaan ak ay avocaam. mu ngi waxtaan ak ay avocaam. Él maanaam bii moom leer na, él ku góor la ñu wax. Él está hablando. hablar mooy wax. hablando mooy jamono ji nga xam ne yaa ngi koy def. está hablando mooy yaa ngi wax, moment bi ñuy kii nii yow yaa ngi waxtaan. Él está hablando con ak sus abogados, ay avocaam. abogados mooy ay avocat, maanaam abogados bu amee es maanaam ëpp na benn, ñaar la jëm kaw. mais bu dee amul es abogado mooy benn. Yo soy su marido. Yo soy su marido. Yo soy su marido. marido mooy jëkkër. kon xam nañ ne fii ki ñuy wax naan man maay jëkkëram, kooku ku jigéen la, xam nga parce que jigéen moom mooy soxna, jëkkër moom góor la. waaw yo soy su marido, man maay jëkkëram. ok, man maay jëkkëram. yo soy su marido. bu doon soxna nga bëgg a wax mooy esposa. esposa. yo soy su esposa. man maay soxnaam. ok, yo soy su marido, man maay jëkkëram. Ella le gusta su nuevo juguete. Ella le gusta su nuevo juguete. Ella le gusta su nuevo juguete. juguete mooy ab fowukaay, li xale yi di foowe. gustar mooy neex. a ella le gusta maanaam moom fowukaayam bu bees bi da ko neex, wala nga ne fowukaayam bu bees bi da ko neex. moom kan mooy ella, comme maanaam xale bu jigéen bi, xam nga. ella le gusta su nuevo. nuevo mooy lu bees. juguete mooy fowukaay. a ella le gusta su nuevo juguete. Este es un conejo. Sus orejas son largas. Este es un conejo. Sus orejas son largas.
un conejo conejo mooy njombar wala lëg. Este es un conejo lii ak lëg la. Sus orejas mooy ay nopp. Oreja mooy ab nopp. Orejas mooy ay nopp. Sus orejas son largas mooy lu gudd. ok parce que fii nii largas la ndaxte orejas comme ni ma leen ko expliqué woon espagnol day jigéenal di góoral xam nga moo tax fii orejas moo féminin la moo tax ñu doon largas. ok sus orejas son largas manoon naa nekk largos bu fekkoon ne orejas beneen moo la boo xam ne masculin la. par exemple su ma nee tus pantalones son largos. Pantalones masculin la moo tax largos laay wax mënuma wax pantalones largas. ok unos pantalones largos. ok Senegal es famoso por su arroz y pescado o arroz con pescado. Senegal es famoso por su arroz con pescado. Senegal es famoso mooy siiw xam nga famosa siiw la tamit waaye bu dee ku jigéen la wala lu jigéen la xam nga ne Penda es famosa wala Fatou es famosa waaye da nga naan Modou es famoso xam nga Pate es famoso. Kumba es famosa. Sénégal es famoso. ok parce que le Sénégal la ñuy wax dëkk mot masculin la. Sénégal es famoso por su arroz con pescado. Arroz mooy ceeb. Pescado mooy jën. Sénégal es famoso por su arroz con pescado. Sénégal siiw na ndax ceebu jënam xam nga. Sus dientes son muy afilados. Sus dientes da ngay lire lépp espagnol lettre yëpp ngay lire. Sus dientes da nga naan dientes son muy afilados. Sus dientes son muy afilados. Dientes mooy ay gëñ. Afilados mooy maanaam ñaw. Sus dientes son muy afilados. Gëñam yi dañoo ñaw lool maanaam gëñam yi dañoo ñaw lool moytu ko. waaw am nañ tamit nuestro, nuestra, nuestros, nuestras. suñu wala suñuy waaye boo gisee mu doon ñeent yi tamit dafa am lu tax comme ni ma leen ko waxe woon espagnol day góoral di jigéenal waaye tamit bu fekkee ne li nga bëgg a moomale wala li nga bëgg a moomale sa bopp ak ñi nga ko bokkal bu fekkee ne loola dafa baat boo xam ne dañ koy góoral maanaam masculin la wala féminin la day am changement ci baat bi ngay utiliser. bu dee nuestro mooy li nga xam ne da nga koy bëgg a moomeel seen bopp baat bu masculin la. bu nekkee ne féminin la nuestra ngay wax waaye bu fekkee ne tamit li ñu bëgg a moomal suñ bopp ñun parce que ñun la suñu liñ bëgg a moomal suñ bopp ëpp na benn ñaar la jëm kaw bu boobaa ba pare doon loo xam ne masculin la maanaam dañ koy góoral bu boobaa nuestros la ñuy wax. même ci même cas bi bu fekkee ñoo ngi koy moomal suñ bopp waaye baat boo xam ne dañ koy jigéenal la nuestras la ñuy wax. buñ duggee ci leeral incha allah dina gën a leer bu baax si bopp yi. Nuestros padres no están en casa. Nuestros padres no están en casa. Nuestros padres xam nga ay waajur moom góor la ak jigéen ci liñ ci xam waaw bi jamonoy baax góor ak jigéen. Nuestros padres kon waxoon naa leen ne espagnol wala beneen langue français wala dara même bu nekkee téeméeri jigéen la sax mu am benn góor xam nga baat boobu dañ koy góoral xam nga te nee naa leen tamit bu fekkee ne ëpp na benn maanaam ñaar jëm kaw bu boobaa day doon pluriel moo tax mu doon nuestros. fii padres mooy ndey ak baay way jur kon bu boobaa baat bi dañ koy góoral ba pare dañ koy def pluriel parce que ñaar lañ
moo tax ñu ne nuestros padres nuestros padres suñuy waajur nekkuñu ci kër gi no están en casa. Okay? Ayer comenzamos nuestro trabajo. Ayer comenzamos nuestro trabajo. Ayer mooy démb. Comenzamos mooy tàmbali nañu ñun. Comenzar mooy tàmbali boo xam ne conjugué wuñu verbe bi mooy comenzar tàmbali wala door. Comenzamos la ñuy wax parce que ñun ñooy wax ñun comenzamos. Ok nosotros comenzamos. Ayer démb comenzamos nuestro trabajo suñu liggéey. Okay? Suñu liggéey démb lañ ko door wala démb lañ ko tàmbali. Ayer comenzamos nuestro trabajo. Nuestros antepasados fueron valientes. Nuestros antepasados mooy ay maam suñuy maam maanaam ay maamaati maam wala yu demee noonu maam yu si gannaaw daal antepasados xam nga maanaam jàll na ñoom. Fueron valientes ay jàmbaar lañu woon. Valiente mooy ab jàmbaar. Valiente ab jàmbaar. Valientes ay jàmbaar. Nuestros antepasados fueron valientes. Suñuy maam ay jàmbaar lañu woon. waaw kon bi ñuy jeexale mooy su wala sus bi tamit xaw naa nuroog bi nga xam ne mooy deuxième personne muy yow wala sa wala say waaye bii seen la wala seeni su wala sus maanaam ñoom ñee seen waaw wala seeni ñoom ñee ñun man mi wax bokkuma ci yow mii may waxal bokkoo ci waaye ñee laay waxal ñee seen wala seeni bu nekkee ne seen la maanaam liñ leen di moomal benn la bu dee liñ leen di moomal ñaar la jëm kaw mooy seeni. Su coche es muy lento. Su coche ne woon naa leen mooy oto. Es muy lento. Lento mooy yeex. Su coche es muy lento. Seen oto bi dafa yeex lool ñoom ñeere seen oto bi dafa yeex lool waay. Su coche es muy lento. Su coche es muy lento. Seen oto bi dafa yeex lool. Mustafa es su profesor de inglés. Mustafa es su profesor de inglés. Mustafa mooy seen prof anglais. Fii tamit su bi ak sus bi jar na bàyyi xel bu baax parce que bu fekkee ne ki ngay waxal maanaam moom mee la waaw moom ku góor ki wala moom ku jigéen ki wala taabal ji wala chaise bi bu boobaa contexte bi dina la dimbali nga xam ndax loolu lay wax maanaam bu fekkee ne nag maa ngi wax ak yow mii ne la ñoom ñee maanaam am na ñu toog na le ma ne la ñee Mustafa mooy seen professeur anglais mu naa la Mustafa es su professeur de inglés. Su de ellos maanaam ñee ellos mooy ñee xam nga Mustafa es su professeur de inglés kon tamit contexte bi maanaam da siy baax lool xam nga pour nga mën a comprendre à 100% lan la maanaam suub yi moom diw mais ku góor ki nga koy tekkee wala ñoom ñële nga koy tekkee. Estos son sus líderes. Estos son sus líderes. Líderes mooy ay líder maanaam njiit. Estos son sus líderes. Sus líderes políticos por ejemplo ay líder politique. Estos son sus líderes. comme boo tey boo jëlee Yewwi Askan Wi par exemple ñii nga xam ne à chaque fois bu conférence de presse amee ñooy wax ay ñoom Ousmane Sonko ñoom Khalifa Sall gaa yooyu ñoom ñooy leaders yi. Esos son sus líderes. ñii ñooy seeni njiit. Leader mooy ay njiit. Sus líderes waaw njiiti ñan ñee ok.
waaw kon sama gars yi mu ngi noonu rek comme ni ma leen ko waxee woon leçon bi moom am na solo lool ndax tamit day doon ay détails yu ndaw yoo xam ne buñ la ko expliqué wu leeralal la ko mën nga koo jaxase voilà mën ngaa dégg nit di wax doo xam maanaam fan lay waxee doo ko naan daal kon yi da ciy baax ñu koy leeral ndànk-ndànk xam nga di ci indi ay exemple bu ko defee mu leer ci bopp ñëpp nga xam ne boo ko déggatee wala boo ko bëggee jëfandikoo di nga xam nooy def ba wax ko mu normal moo taxoon tey ma seppi ko ndànk daal di ci indi ay leeral xam nga def naa ko ci anglais tamit moo tax ma ne comme que nii am na importance nii xaaral tamit ma def ko ci espagnol bu ko defee sama gars yi nga xam ne espagnol lañ bëgg a jàng ñu teewlu ko am ci luñ ci jëlee ñu ngi noonu bu leen ko fàtte comme ni ma leen ko waxee woon ci tàmbali bi groupe bu telegram bi taxaw na bu fekkee ne bëgg ngaa xóotal sam njàng ci espagnol tamit tàmbali nañ fa liggéey bi di leen wax ne tamit commentaire yi ñu ngi koy xaar bu baax ak di partager vidéo yi ndax da ciy baax lool waaw moo tax chaque fois rek dañ leen di soññ ngeen di partager vidéo yi waaw parce que si noonu ngeen mën a jàppe ci liggéey bi tamit ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax jërë ngeen jëf